qadami haadihi ala raqbati kulli waliyin lillahi. Cheikh Abdou Qadir radiallahu anhu moo ko wax. riwaay yu bare bari tamit rot dëggal loolu ak ay isnaad yoo xam ne yu wér la. avant na Cheikh Abdou Qadir Jili radiallahu anhu di ko wax, nitu yàlla yi wax nañu wax ji, xamal nañ ni Cheikh Abdou Qadir dina feeñ te it dina wax wax ji. ñooñu am nañu ko wax lu jiitu Cheikh Abdou Qadir di gane si àddina ci lu yàgg, am ñu ko wax ba waxtu gane si àddinaam jegesee, am ñu ko wax ginnaaw ba mu gane see àddina, am ñu ko wax ginnaaw maanaam balaa moo siiw ay mbiram di yëkkati, am ñu ko wax lu jiitu tuuti moom muy soog a wax ji. lii am na ci, waaye nag téere bind nañ ne wax ji ci këñ ko njëkk a toxale di Aboubacar ibn Hawaaril Bataa'ihi, moom lañu wax ni masala mus nañoo tudd benn masala di ci wax ci wàllum wilaaya ak ñu mel noonu. mu ni leen sawfa yadharu bil iraq rajulun min al ajam a'la manzilatan inda allahi yusamma Abdul Qadir wa maskanuhu bi Baghdad yaqulu qadami hadihi ala raqbati kulli waliyin lillahi taala. mu ni leen dina feeñ ca iraq góor goo xam ni ca ajam yi lay bàyyi ko day jóge, waaye dayoom ca yàlla kawe na lool, des nañ ko tuddee Abdul Qadir. fa muy dëkk na mooy Baghdad. dina wax ni sama tànk bi teg naa ko ci loosu képp kuy wali la. naka noonu ku ñu wax Cheikh Abdallahi ibnu Ali ibnu Moussa wax na ko ci atum 464 hijriya. mu ni maa ngi seede ni dina am xale buy juddu ca bërëb ajam ya. ajam waxoon naa leen li tax ñu koy wax Cheikh Abdou Qadir di tudd ajam ngir bërëb ba mu juddoo di Iran, xam ne ay ajam lañ duñu arab, waaye nekkul ni moom moo dul arab, loolu leeraloon nañ ci. wax ni dina feeñ foofu góor goo xam ni yàlla dina génne feeñal ci moom ay xar baax, waaye na dina doon koo xam ne des nañ ko nangul ci pénk ak soow, ñëpp dinañ ko nangul. dina wax ni qadami haadihi ala raqbati kulli waliyin lillah. lii lépp avant Cheikh Abdou Qadir di gane si àddina la. ginnaaw na ba mu gane see àddina, sërinam Tajuddin Abul Wafa bu Cheikh Abdou Qadir musoon a dugg ca daaraam, day daw gàttandu ko daal ni xuumu li waliyillah, ni ngeen jóg ñu màggal waliyillah, wali yàlla bi. loolu na taalibe yi laaj nañ ko ci gëdd gi nga jox xale bii ak nangu bi nga ko nangul lu ko waral. mu di leen xale bi kat bés dina ñëw ñëpp dinañ ko soxla, ñëpp dinañ ko yittewoo, waaye na mu ngi mel ni maa ngi koy gis muy taxaw ca Iraq ca Baghdad naan qadami haadihi ala raqbati kulli wali lillahi taala. noonu mus nañoo laajit Cheikh Aqil Manbaji, mus nañ koo laaj ani xutbu bi fan la nekk. mu ni leen jamono ji mu ngi ci Medina. am na riwaay boo xam ne dafa ni ne mu ngi ca Makka, waaye ba mu waxee loolu mu daal ni waayente dina feeñ, daal di joxañ ca Iraq, dina fa feeñ. mu ni fata ajamiyun sharifun yatakallamu ala nnaasi bi Baghdad. mu ni dina feeñ ca fële xale boo xam ne sharif lay doon, ajam lay doon, dina wax ca Baghdad. te kooku mu ni mooy xut bu ñëpp, dina wax ni qadami haadihi ala raqbati kulli waliyin lillah, sama tànk bi mu ngi ci loosu képp kuy waliyullah. naka noonu Cheikh Ali ibnu Wahbin wax na ni inna allaha nawwara alwujuda bizuhuri rajulun ismuhu Abdul Qadir yaqulu wa huwa bi Baghdad qadami haadihi ala raqbati kulli waliyin lillahi taala. mu ne yàlla leeral na monde bi, àddina bi, ci lan góor goo xam ne dina feeñ ca Baghdad, dina taxaw wax sama tànk bi mu ngi ci loosu képp kuy góor yàlla. naka noonu tamit
Aba Najib Sahrawardi wax na ni nekkoon naa ci Cheikh Hamad Dabbash bi nga xam ni kenn la ca ñor yaroon Cheikh Abdou Qadir doom ko jàngal. Cheikh Hamad daal di ni li hada al ajami qadamun taalu fi waqtihi ala riqaabi kulli waliyillahi taala. mu ni Cheikh Ajam mu ni ajam bi xale bi am na tànk joo xam ni waxtoom dina ñëw dina tegu ci loosu képp koo xamante ne nitu yàlla la. naka noonu Cheikh Saqa am na nit yàlla boo xam ni nettali na ni ba ñu nekkee xale ñoom muy Abi Saïd ibnu Abi Asrun nee na ba ma nekkee xale di sàkko xam-xam àndoon naag ki nga xam ne mooy ibnu Saqa ak Cheikh Abdou Qadir ñu demoon ziyaare benn nit yàlla boo xam ni dañ doon wax ni ku baax la ñu ni nañ ko ziyaare waaye ku si nekk am na lu nga fas sa xol. moom la mu fas si xolam mooy pour jaanal ko mu am alal, waaye nag ibnu Saqa moom la mu fas si xolam mooy pour nattu góor gi xool fan la toll ci xam-xam wala ci wilaay. waaye Cheikh Abdou Qadir la mu natt ci xol fas si xolam mooy comme kii nit ku baax la naa dem ziyaare ko rek mu ñaanal ma. ba ñu demee ci gàttal góor gi nettali ne ku nekk lu nekk ci xolam. mu ni nag kee nga xam ne da ko doon natt ibnu Saqa ni ko maa ngi gis safara yu kéefër ci sa làbbin ci sa muy boy ci sa gémmiñ ba gis ngeen na mu mujjee ba nu mu génnee ci lislaam. kële moom ñaanal na ko mu am alal. wa amma Cheikh Abdou Qadir Jeyli dafa ni ko yaa Abdal Qadir ka anni bika bi Baghdad wa qad jalasta ala al kursi tatakallamu ala annaas aw taqul qadami hadihi ala raqbati kulli waliyin lillahi. mu ne yow Cheikh Abdou Qadir dafa mel ni maa ngi lay gis sa Baghdad nga toog ca sées ba di wax ak nit ñi naan leen sama tànk bi teg naa ko ci loosu képp kuy góor képp koo xam ne wali yàlla la. lii lépp avant Cheikh Abdou Qadir Jeylaani di wax ji la xew-xew yi ak yeneen yu bari ngir bañ a guddal moo tax duñ ci dugg. waaye na Cheikh Abdou Qadir ba mu waxee wax ji ni sama tànk teg naa ko ci loosu képp kuy góor wali la amul kenn ku des ci wali awliyaa yi moo xam ña teewoon wala ña teewul woon ña nekkoon ca gox yi ci kaw suuf ca jaww ji ñu dem romb ñëpp lu dul dañoo sëggal seen loos d'accord nangu wax yi nga xam ne Cheikh Abdou Qadir Jeylaani wax na ko. ba mu des benn góor goo xam ne wali la woon nee na ñu ngi woon sa Asfahan moom moo bañ ñu daal di koy sël bu génn ko ci daairatul wilaaya nekkatul wali ñu génn ko ci ba nu mu mujjee bay sàmmi mbaam xuux histoire boobu xam ngeen ko duñ ci dugg. Cheikh Abdou Qadir na ba mu waxee wax ji wax nañu maanaam ñetti téeméer ak juróom-ñaar fukk maanaam 370 wali sëggal nañu seeni loos sa saasi ca Makka ak Medina 17 wali yi ñu ngi fa woon sëggal nañu seen loos. ca Iraq 106 ñu ngi fa woon sëggal nañu seen loos. ca bal ajam ja bilaadu ajam kaata ngi fa woon. ca Sam 30 mu ngi fa woon. ca Misra di Égypte 20 mu ngi fa woon. ca Maroc 17 a ngi fa woon. ca Yaman 23 mu ngi fa woon. ca Habash di Éthiopie 21 mu ngi fa woon. ca Sëdd Yaajuj o Maajuj fañ leen tëj 10 mu ngi fa woon. ca Algérie 47 mu ngi fa woon. ca Waadi Sarandi wala ñu koy wax tamit Silaan te mu nekk ci Inde ñu wax ni Adama alayhi salaam ba mu wàccee fa la wàccoon 24 ñu ngi fa woon. ca Jabalu Qaaf 7 mu ngi fa woon. ñi ñëpp nga xam ne ay nit yàlla yoon dañoo sëggaloon seen loof sa saasi nangu waxu Cheikh Abdou Qadir Jeyli ja. naka noonu it ba mu ko waxee ña nekkoon ca jotaay ja mu toogoon Aba Najib Sahrawardi mu ngi fa woon dafa sëggal loosam bopp bi ba muy jege suuf mu ne wa ala ra'si wa ala ra'si wa ala ra'si mu wax ko ñetti yoon mu ni ak sama kaw bopp maanaam nangu naa tànk bi tegu sama kaw loos. ca jamono jum koy wax nit yàlla yi nga xamante ne nekkuñu woon ca jotaay ja te siiw lool te sëggoon nangoon bokk na ci ñoom Abu Madiana al-Ghaws
bokkoon na ci Cheikh Ahmed ar-Rafaa'i bokkoon na ci Cheikh Abdurrahim Qanawi, bokkoon na Cheikh Ahmed ibnu Abi Hasan Rafaa'i radiyallahu anhum. ñi fekk ñu woon jataay jo waaye sëggoon nañu seen loos. Cheikh Ahmed Rafaa'i mu ngi woon toog di jàngale, mu jékki-jékki tàllal baat bi, tàllal loos bi daal ni wa ala raqabati, maanaam ak sama baat. ñu laaj ko jëf ji nga jëf ci jotaay ji ba tàllal sa baat ni ak sama baat lu war, ak sama loos lu ko waral? mu ni leen qad qaala Cheikh Abdul Qadir al an bi Baghdad qadami hadihi ala raqabati kulli waliyillah. maanaam Cheikh Abdul Qadir wax na ca Baghdad ni sama tànk bi mu ngi ci loosu képp kuy waliyillah. ma daal ci d'accord. Cheikh Ahmed Rafaa'i xam ngeen ji ay njiitalu tariqa lañ, ay nit yàlla yu mag lañ. que si noonu Abu Madian al Ghaws fekk moom it mu ngi ca Maroc di jàngale, nekk ca taalibe yi. mu jékki-jékki daal ni wa ana minhum, taalibe yi dégg ko muy wax wa ana minhum, ne allahumma inni ushhiduka wa ushhidu malaikatak anni sami'tu wa ata'tu. daal ni man ci ñoom laa bokk, yàlla maa ngi lay seedeel di seedeel say malaaka ni la man mi kat nangu naa te jëfe naa ndigal gi. daal di sëggal loosam. ñu laaj ko lu xew, mu ni qad qaala Cheikh Abdul Qadir al an bi Baghdad qadami hadihi ala raqabati kulli wali lillahi. mu ni leen Cheikh Abdul Qadir moo wax léegi ca Baghdad ne tànkam bi mu ngi ca loosu képp kuy nitu yàlla. naka noonu tamit Cheikh Abdurrahim Qanawi moom it fa mu nekk ca bërëbam mu tàll, fekk mu ngi ci ëttam, mu tàllal loosam daani sadaqa sadiqul masduq, sadaqa sadiqul masduq. ñu laaj ko lu xew, moom it comme nañu laajee ne mu ni leen Cheikh Abdul Qadir wax na léegi ca Baghdad ne tànkam ba teg na ko ca loosu góoru yàlla. nee na fatawadaa lahu rijalul sharqi wal maghribi, nee na góor ya nekk ca penk ak soow ñëpp daal di sëgg nangul ko, daal di toroxlu ci kanamam. mu ni waxtu bi nga xam ni na Cheikh Abdul Qadir wax na ko, fekk ñii ñu ngi seeni réew, ki nekk ba Maroc, ki nekk Égypte, ñi nekk feneen, seeni taalibe dañoo jëloon loolu noté ko. ba ñu demee ba Baghdad ba laaj ci Cheikh Abdul Qadir kañ la ko wax ci date bi ak ci waxtu bi, ba ñu laajee ba am lu leen ci leer, dafa dëppoog ñoom ba ñu nekk seen réew di Abu Madian ak ñoom, ba ñuy ak waxtu bi nga xam ne ci lañuy sëgg di wax jooju, dafa dëppoog tolloog Cheikh Abdul Qadir ba mu koy wax ak ca date ba. Cheikh Adi ibnu Saafir nee na wali yëpp dañoo teg seen loos. mu ni innama wadaatul awliya kulluhum ruusahum li makaanil amri. mu ni wali yëpp dañoo teg seen loos sëgg nangu ngir lan ndigal bi nga xam ne moo bàyyeeku. mu ne xanaa gisoo malaaka yi sujjóotalu ñu aadama lu dul ak ndigal. iblis mi nga xam ne dafa bañoon, gis nga dañ koo génne ca fa mu tolloon ak la mu sori woon lépp ci jaamu yàlla ak na mu toppe woon yàlla, ba tey moo gën a yées ci jaam yi. naka yàlla niki nii tamit Cheikh Abdul Qadir ndigal la am boo xam ni ku ko dàq ku nangul rek, ku ko weddil ci wali yi dañ lay jëlee ci daayira bi. bokkoon na ci jotaay ba léegi Cheikh Ali Hita, moom Cheikh Abdul Qadir Jili radiyallahu anhu ba mu waxee wax ji fekk ko mu ngi ci jotaay ji, dafa jóg raam ba ci seesu Cheikh Abdul Qadir, yëkkati tànku Cheikh Abdul Qadir teg ko ca loosam, daat nit nangu naa moom Ali ibn Hita. mu ne na bëgg naa, ñu laaj ko loolu, ñu laaj na dem na ba jëmmu jamono, ñu laaj ko ni ko li tax nga def loolu. mu leen ak ndigal la boo xamante ne moo ñëw Cheikh Abdul Qadir, ñu digal ko mu wax ko, waaye ñu nit dañoo am ndigal pour nangul Cheikh Abdul Qadir Jili. ma bëgg na bokk ci ña gën a jiitu jëfee ndigal gi, gën see jiitu, moo tax ma def la ma def, daal di sóobu lan ci yoonam laxasoog moom Cheikh Abdul Qadir. naka noonu Cheikh Ahmed ibnu Abi Hasan Rafaa'i moom it mu ngi woon ca bërëbam. laajees nañ ko tamit Cheikh Abdul Qadir lii mu wax lan la, li ko waral. mu ni la ndigal la boo xamante ne moo ñëw ci moom mu daal di koy wax. waaw am na fu muy waxee naan maa qultu hada al qawlu faxran, maa qultu hada al qawla faxran. waaw Cheikh Abdul Qadir ne waxuma wax ji ngir tiitaru, isni moo ñëw, ndigal moo ñëw. dégg nga ñu ni ma yow yegg nga ci maqaama boobu, yaa yayoo loolu, waxal. wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis.
bokk na ci ñoom it ba léegi ki nga xamante ne mooy cheikh Abu Muhammad Qasim nee na cheikh Abdou Qadir ba mu amee ndigal wax ji ni qadami haadihi ala raqbati kulli waliyin lillah nee na gis naa wali ya nekk penk ak soow ñëpp ñu nekk ca bërëbu ajam ya ñu suufeel seen loos daal di nangu ba mu des kenn ñu daal di koy folli génne ko ci groupe gi. bokk na ci ñoom cheikh Xayaat ibnu Qays al Harrani mu ni cheikh Abdou Qadir ba mu waxee wax ji wali yi nga xam ni nangul nañ ko te kenn rek a des ne yàlla yokku na ci ñoom leer ak ngëm ak barke ak xam-xam ak yëkkatiku ngir nangu bu ñu nangul cheikh Abdou Qadir Jeyli radiyallahu anhu wax ji nga xamante ne wax na ko. bokk na ci ñoom ba tey ku ñu tuddee cheikh Abu Saïd Izz ibn Ahmed moom nee na cheikh Abdou Qadir ba mu waxee wax ji ne yàlla subhanahu wa taala dafa sànni ci xolam ak leer mu gis yonent bi alayhi salaatu salaam mu ñëw ànd ak malaaka yi yu baree bari ànd ak nitu yàlla yi rijaalul xayb ak awliyaa yi ñay dund ñëw seen jëm ña faatu seen arwaax ruux yi daal di ñëw malaaka yi ak rijaalul xayb daal di peeg diggante asamaan ak suuf du wër cheikh Abdou Qadir peeg ko nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di koy taqal garaat bii ne ba mu ko taqali cheikh Abdou Qadir wax jooju amul benn wali bu des ci kaw suuf ak ci àddina bi lu dul da ngaa sëggal sa loos nangul cheikh Abdou Qadir Jeyli wax ji. bokk na ci ñoom tamit cheikh Baqa mooy nit yàlla boobu noonu nga xam ne nettali naa leen ba taay te mu amoon gan ya te ñu doon ko jëw ba dem xëy sangu ji ca géej ga summi seeni yére ba gaynde ñëw boof ak la ca xew xam ngeen histoire bi. moom cheikh Baqa nee na cheikh Abdou Qadir ba mu waxee ni qadami haadihi ala raqbati kulli wali lillah ne ba mu waxee wax ji nee na malaayika yi dañu qaala al malaayikatu sadaqta ya abdallah ne malaaka yi dañoo ni ko wax nga dëgg yow abdallah yow jaamu yàlla ja waaw. cheikh Adi ibn Safir mus nañoo tudd di wax cheikh Ahmed Rafaa'i noonu ñu daal di tudd cheikh Abdou Qadir Jeyli ca kanamam mu ni baxin dhalika al qutbul ard mu ni baxin eskay mu ni cheikh Abdou Qadir kooku mooy xutbu suuf si mu ni 300 wali yi sëggal nañu seen loos nangul cheikh Abdou Qadir mu ni lu toll ci téeméer ci rijaalul xayb ca na nekk diggante ña toog ak ña taxaw ak ñay romb ci jaww ji ne ñëpp tàllal nañu seeni loox seeni baat ci waxtu nga xamante ne wax na ci ni qadami haadihi ala raqbati kulli waliyin lillah allahu akbar. naka noonu cheikh Majid moom it wax na ni cheikh Abdou Qadir radiyallahu anhu ba mu waxee wax ji nee na amul nitu yàlla bu des ci diggante asamaan ak suuf ci diggante penku ak soow lu dul nangu na ak diggante nit ak jinne ci monde bi ci gox yi ca géej ga ca jéeri gi ca àll bi ca jaww ji ne lu dul ñoom ñëpp sëggal nañu seen loos nangul cheikh Abdou Qadir Jeyli wax ji. kadalika cheikh Makarim moom wax na lu mel noonu ne cheikh Abdou Qadir ba mu waxee wax ji amul kenn koo xamante ne tënku nag ci daa'iratul wilaaya bi mooy ñi jege ak ñu sori ña ka fekkeek ña ka fekkewul ñëpp lu dul dañoo sëggal seen loos nangul xawsu cheikh Abdou Qadir wax ji nga xamante ne wax na ko. mu ne xatta abdalul asharatul abdali ñoom ci boppam nangu nañu wax ji daal di sëggal seen loos nangul cheikh Abdou Qadir radiyallahu anhu. bokk na ci ñoom ba tey cheikhul xalifa moom nee na gis naa yonent bi alayhi salaatu wasalaam ma ni ko yaa rasulallah mu ni ko qad qaala cheikh Abdul Qadir
qadami haadihi ala raqbati kulli waliyin lillah mu ne ko yonent bi alayhi salaatu salaam Cheikh Abdou Khadr de nee na tànkam bi teg na ko ci loosu képp kuy waliyillah. nee na yonent bi alayhi salaatu salaam ni ko sadaqa Cheikh Abdul Khadr kayfa la wa huwa alqutbu wa ana araahu. mu ne axa kenn moom mooy xutbu bi man maa koy sàmm. lii lenn la ci nit yàlla yi nga xamante ne ba mbir mi amee jëf yi la ñu jëf. léegi nag tànk boobu nga xam ni tànk la boo xam ne Cheikh Abdou Khadr wax na ko tànku lan la. ndax tànk la boo xam ni comme sunu tànk yi nga xam ni dafa ëmb deret ak yàpp ak yax ak sidit tànk boobu la wala déedéet. tànk bu mu ci namm mooy xam-xamam ak wilaayam ak yoonam ak dëgginam ci sunna yonent bi alayhi salaatu salaam ak yoonam ji nga xam ne ci lay defaree nit ñi ñu yegg ca yàlla. loolu la ci namm. noonu la ko Ibnu Hajar Asqalaani firé, noonu la ko Ibnu Hajar al Haythami ak xataa Ibnu Taymiya nee na dafay war ci wali yi nit yàlla yi ñu daal di topp li nga xam ne mooy yoonu Cheikh Abdou Khadr Jeyli ak njàngaleem ngir lan dëggin bu mu amoon tànk bu mu amoon ci sunna ci njàngale yonent bi alayhi salaatu salaam amul ku mel ni moom ci boppam waxoon na ni kulli waliyin ala qadami wali yëpp koo gis am na qadam nabi bu mu topp tànk bu yonent bu mu topp wa ana ala qadami jaddi badrul kamali moom na mu ngi ci tànk ki nga xamante ne mooy maamam di weeru ga mat ga. comme Cheikh Abdou Khadr mu ngi noonu mboolem sëriñ si mboolem nit yàlla yi ña ko jiitu ña tolloog moom jamono ña ñëw ci ginnaawam nangul nañu Cheikh Abdou Khadr Jeyli lii mu wax waaye nangul nañ ko li nga xam ne mooy wilaayam. tànkam na teg na ko ci loosu góoru yàlla yëpp ña mu bokkal jamono ak ña ko jiitu ak ña mu tolloog jamono ak ñi ñëw ci ginnaawam ba yawmal qiyaam tënkuwul ci jamonoy Cheikh Abdou Khadr rek wallahu taala wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.